أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده ورسوله كتابه الحكيم وبين فيه أحكام دينه القويم وأرشد به الناس إلى صراطه المستقيم والصلاة والسلام على سيد أنبيائه ورسله وإمام أشفيائه والمتقين سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله وأصحابه ينابع العلوم والحكم ورضي الله عن مولانا شيخ تيجان الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراحين ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد. إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله أوله سلام وأوسطه رحمة وآخره بركة الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi di déglu gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di kañ sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu ci gàttal ñoo ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. fa tabarakallahu la alquran wax rek wa atul buyuta an abwaabiha, néeg daal boo fay dugg da ngay jaar ca buntu ba. te defe naa sunu buntu fii ci barab bi mooy imam Babacar Fall, ndax imam fa tabarakallahu mooy sunu buntu ci lépp nag. kon imam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara waaye di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mbooleem xadara bi di ko teg ci sa loxo, waaye di nuyu sunu soppe suñu xarit sunu mag fa tabarakallahu di sunu kilifa di Boubacar Ndong. noo ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mbooleem daara ji ci mbooleem xadara bi waaye ci mbooleem mbokk gi ak cité bi di ko teg ci loxoom, di ko ñaanal yàlla dëgëral ko, yàlla bàyyi ko fi fa tabarakallahu ba mu fekkee ñari njal sëtam yi, waaye defal ñu ko defal ko mbooleem jullit. ñu ngi nuyu fa tabarakallahu sunu mbokk suñu xarit fa tabarakallahu di Souleymane Ndiaye mi nga xam ni fa tabarakallahu liggéeyam rëy na ci diine ji waaye rëy na ci tariqa bi. kenn ku ci nekk ci ñun ameel nga ko njukkal. ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala li mu bëgg yal na ko yàlla defal lu kowe njortoom, yàlla aar ko làq ko fu yàq eggul na ko Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu daan ñaane. fa tabarakallahu di nuyu soxna yi fi teew yépp, bu ñu tuddee buuba tudd na ñëpp waa cité bi, waaye di nuyu Iliman Diène fa tabarakallahu teewal fi xadara jonwaar. fa tabarakallahu di nuyu waa daara jëpp, waaye di nuyu fa tabarakallahu ku ñu waroon a jiital di sunu xalifa général di Serigne Mbaye Sy Mansour. ñoo ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàggal ko ci suñu kanam, defal ko wér, aar ko, làq ko fu yàq eggul. semb yi nga xam ne fa tabarakallahu ay baayam semboon nañu ko ci diine ji ak ci tariqa bi, yal na ko yàlla may sago bu mu àggalee semb yooyu le.
waaye di nuyu sama sëriñ sama buntu ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick di Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sëriñ Mansour Sy waaye di jël sama nuyoo ci mboolem ku mu bokkal Maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla aar leen laq leen fu yàq eggul di nuyu mboolem kilifay diina yi nekk ci réew mi ñoo ngi nuyu ñëpp fa tabarakallahu di leen wax ne rek jataay bii li ko sabab moo di fas yéene ànd ak daara ji di nafar téere yi nga xam ni macha allahu taala moom la ñuy baaxoo di ko jàngale ci daara ji ñu def ko nag ngir njariñal ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni doomu aadama bu faatoo nee na léppam dog nanu ko ba mu des ñett ñu ne ko ñett yooyu mooy yan mu ne sarax bu mu doon jël di ko jox dëkkandoom te yàlla tax loolu yaatu na mën nañ ci saraalu baree bari ndax sarax boobu bokk na ci robinet bi nga am ci kër gi wala teen bi am ñu ñëw di ci root sarax la boo deewee day rogalaat di la fekk ci sa bàmmeel bokk na ci sarax bi courant bi nga branché ci kër gi am dëkkandoo boo xam ne loxoom jotul ci gannaawam nga xëccal ko fiil loolu ab sarax la boo deewee yiw woowu day rogalaat di la fekk ci sa bàmmeel bokk na ci sarax bi garab goo jëmbat fa tabarakallahu muy meññ am ñu koy jëriñoo loolu sarax la boo xam ne boo faatoo yiw la wuy rogalaat di la fekk ci sa bàmmeel waaye sax ba ci garab gu meññul waaye màgg na am na ker am ñu fay toog di kerlu loolu sarax la boo xam ne boo faatoo day rogalaat di la fekk fa nga tëdd waaye bokk na ci sarax yi boo demee ba soppi cin nga yekkal sa dëkkandoo wala wax ju neex juy bégal sa dëkkandoo wala sa mbokkum jullit sarax la boo xam ni boo faatoo day rogalaat di la fekk fa nga tëdd mën nañ ci wax yu baree bari bokk na ci yalay fekk fa nga tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko ne sarax boo jël jox ko sa dëkkandoo te yàlla tax waaye nee na ak xam-xam booy joxe maanaam loo jàngale comme nii ñu koy defee rek bëgg ñëpp a jëriñu looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne jàng na alqur'an xam ko waaye delluwaat di ko xamale waaye ba ci xam-xam bi tamit noonu waaye bokk na ci sarax yooyu tamit nga bàyyi doom ju yiw joo xam ne lala sa sharia digal def nga ko ci moom ba mu matee jàng alqur'an jàngal nga ko alqur'an doom jooju yiw lool nga bàyyi ko gannaaw ma ne xelam bu demee ci yow bu la ñaanalee ñaan googu ma ne day rogalaat di la fekk fa nga tëdd waaye damay faral di wax ni sax ki nga jàngal alqur'an wala sa doom xelam bu demul ci yow ak képp koo xam ne jàngal nga ko moo xam métier nga ko jàngal wala alqur'an moo xam nasaraan nga ko jàngal waaye loolu mu ngi cay jëriñoo di ci dundal njabootam ak métier moo ko mën a jàngal te mu dagan donte la xelam demul ci yow waaye bu koy jëriñoo yàlla bala mu koy fay yow ma ko jàngal loolu yiwa day rogalaat di la fekk fa nga tëdd kon fa tabarakallahu maam alaaji abdu nag radiyallahu anhu daana faral di wax ne ku mbojjaan tax a jóg waroo wéer sa kuur ñun ñuy ñëpp li ñu yëkkati mooy wut yiwu borom bi subhanahu wa taala te lii bokk na ci sàkku yiw yi gën a kowe ñu fas yéene nag ànd ak daara ji waa daara ji di leen sant di leen gërëm waaye di potoxlu di gërëm waa xadara bi di gërëm soppe yi ak xarit yi ci bi sunu borom subhanahu wa taala wàccee nattoom ci sunu kaw muy nattu boo xam ne dañ koy sante yàlla ndax nam ko wàcce woon ca yonent ya nam ko wàcce woon ca nitu yàlla ya fi jiitu woon nam ko wàccee ci jullit ñi gëm yàlla gëm goo xam ne day ànd ak sellal noonu la ko wàccee ci sunu kaw ñu nangu ko kon fa tabarakallahu taxawaay bu rafet bi ngeen am ci sama gannaaw muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy la faaw ñu wax leen rek ne leen jërë ngeen jëf fu waay mën a ne
moo xam ñi nekk bitim réew la moo xam ñi nekk ci réew mi la moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw kenn ku ci ne la nga def yaa ngi ko defal yàlla yàlla mooy ki nga xam ne nag dara umpu ko te yàlla nag moo am pay ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla wuutunu ci yéen fay leen gën gi fay te yàlla da leen di fay ndax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan mbaax daal mbaax moo koy fay su ko defee kon ñu ngi leen di sant ci loolu le ndax nag nattu la boo xam ne dañ cee bég lool yonent yàlla Ayuba dégg ngeen ko mu nekkoon yonent boo xam ne moo gën a metti nattu ci yonent yi jiitu woon looloo ko jox garaatu sax mu bokk ci ulul azmi waaye gis nga nattu ba laata mu koy dal yàlla wan na ko ay yonent yooyu gis nattu ba am ci ñoo xam ne ñu ngay dugg xalwa di ñaan yàlla nattu bi li muy rëy rëy ak lu mu metti metti yàlla na leen ko yàlla teg waaye yàlla ne leen déedéet nekkul seen cër ki ma koy cëralee mooy ku ni wax Ayoba kon ñooñu duggoon xalwa ngir yàlla teg leen nattu ba xam na nattu ba lu mu war a jur ndax nattu li muy jur mooy xéewalu àddina xéewalu alaxira waaye bu dee mbugulum yàlla la nag kooku safaan rek la lay jural moo tax yàlla bu nattoo jullit bi doo ko masaw de déedéet da nga koy njukkal da nga koy ndokkeel ca loolu bu dee koo xam ne nag musiba la def ba nattu fekk ka ca maanaam yu metti fekk ka ca kooku da nga koy masaw kon nag loolu ñoo ngi koy séentu saa su ne fa tabaarakallaahu di ñaan yàlla na ko Seydil Haaji Malik ñaane woon rek wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallaahu Seydil Haaji Malik nee na comme yoon wi nattu yàlla mënta ñàkk ndax looy gën a jige yàlla nattu yi di ñëw nee na yàlla maa ngi lay ñaan xol boo xam ne loo dogal ci man dinaa ko mën a muñ dinaa ci d'accord waaye loo ma nattoo ma mën koo muñ moo tax imam Babacar Fall Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu royuwaay dafa am benn bis mu toog di jàngale xalil nii ma tooge ba mu yàgg rek mu dali jóg taxaw ñu ne ko góor gi lu xew mu ne leen dama tiit ñu ne ko lu la tiital mu ne seetlu naa dund naa weer ba mu jeex amul dara lu ma metti ci sama yaram amul dara lu ma yàqule ci alal waaye dégguma genn kàddu gu ñaaw gu ñu ma teg looloo ma tiital ma njorto ne maa ngi bëgg a sori yàlla Seydi Haaji Malik laata muy àgg suuf rek dali seen benn taalibeem jóge jaksa war fas di rëppatal Seydi Haaji Malik di ko xool ba mu ñëw ci kanamam dali ne cëpp jox ko loxo Seydi Haaji Malik ne ko ba jàmm mu ne ko sidu jàmm mu ne ko lu xew mu ne ko si de kër ga ca jagsaaw lakk na waaye tool ba lakk na lépp lu ñu bayoon ci dundu lakk na si téere ya lakk na amul benn téere bu ñu génne ci say bagage xoolal Seydi Haaji Malik dali wax ni dali muuñ dali ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla fàttewul Malik xoolal bég na kon bu doon jamono bi tey kenn ku ne yaa ngi woote ci rajo yi kenn ku nekk yaa ngi woote ci télé yi kenn ku ne yaa ngi woo état pour mu dimbali la ak di jàmbat kon ana jullit kon daal iza ahabba allahu abdan ibtalaahu yàlla su bëggee jaam daf koy nattu moo tax Seydi Haaji Malik wax ni allah farda maa yaqdi ilahu bi mulkihi fa fihi ridaman bil mutii yusibu wa maa yaf'alu lhadi jalilu bi xalqihi fa dhaaka jamilun yartadihi munibu Seydi Haaji Malik nee na allah waawee allah yëgoo ma yëgal la ni yow jullit bi yow taalibe bi farda na nga nangu farda d'accordal maa lépp loo xam ne yaqdi dana ko dogal al ilahu yàlla bi mulkihi ci nguuram gi nee na fa fiihi aji nekkale ci nangu dogalub yàlla ridaaman ngërëmu ka nga xam ne yusibu def na ko yool bil mutii ci sababu stop nangu boobu nga nangul yàlla ci li mu teg ci sa kaw yàlla dana la ca fay gu rëy Seydi Haaji Malik wax ni wa ma yaf'alul adi jalilu bi xalqihi fa dhaaka jamilun yartadihi munibu nee na wama lépp loo xam ne ak wama la nga xam ne yaf'alu dana ko def
alhaadi aji gindee ji te mooy yàlla aljalilu aji màgg ji te mooy yàlla nee na bi xalqihi ci mbindaa foonam yi nee na fa daaka loolu la de jamilun aji rafet la bi maanaa afdalu lu gën la maanaam jamilu bi maanaa afdalu lu gën la waaye nee na nag yartadihi dana ka nangu mu nii bu aji delloo boppam ci yàlla nee na yàlla lu mu def ci nit ki rek teg ko ci koom lu mu mën a doon rek jàppal ne lii moo gën ci yow ndax damay faral di wax ni yàlla du juum te ku dul juum lu mu def noonu la te Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si di sunu sëriñ di sunu royuwaay dafay faral di wax ni képp koo xam ne mënoo ñaar yii na nga xam ne man Cheikh yow matagooma taalibe ñu ne ko góor gi ñaar yooyu mooy yan mu ne képp ku mënul yeewu fajar nee na teg fi sama kurus matagoo sama taalibe ñu ne ko ak ban mu ne képp koo xam ne mënoo muñ nattu yàlla nee na teg fi sama kurus matagoo sama taalibe xam nga lu tax ndax yoon wi dafa nekk loo xam ne vite fait lay doon ci yóbbule ci yàlla te looy gën a jige yàlla say nattu di gën a bari aarifina yi wax nan ko wa man kaana aqraba ila allahi taala fal masaibu lahu fi dunya akshara wal balaahu alayhi ashadda ñu ne nit ki looy gën a yéeg ay garaat di gën a jige yàlla say nattu di gën a bari waaye tamit musiba yi di gën a tegu ci sa kaw kon yàlla na nu yàlla may xolub muñ boo xam ne fa tabarakallahu danañ ko muñ nattu yàlla yi fa tabarakallahu ndax duñ ci am lu dul lu gën muy shahadatu daaray ni texe àddina ak texe alaxira fa tabarakallahu waa daara ji li nga xam ne moom la ñuy tàmbali muy jàngale mi ñu leen ci gën a ñaax ndax nit moom bu jàngul daanaka mook bàyyi may ñoo yem fa tabarakallahu bu ngeen di jàng nag jàng mi ànd ak tarbiyu ndax loolu mooy joxe barke bu ngeen di jàng nag damay faral di wax ne jàng yàggul waaye njàngantu moo yàgg booy jàng sa njàng du yàgg waaye booy jàngantu njàngantu ma dafay dali yàgg bu ko defee bu ngeen nekkee ci daara ji fa tabaarakallaahu nii ngeen fi nekkee duñu jóg di leen dénk Serigne Mansour da daan wax ni radiyallahu anhu da daan wax ne góorgóorlu leen am xam-xam man sama keppaar képp ku fi ne boo jàngul sax war ngaa am xam-xam li may wax foofu mooy yéen waa daara ji yéen xam ngeen ne kër gi këru xam-xam la amul kenn lenn luñ fiy wax lu dul loo xam ne mu ngi ci téere yi fa tabaarakallaahu moo tax ngeen war a góorgóorlu ba kenn ku ne boo fi jógee boo delloo fa nga dëkk ñooñu duñu rus su ko defee nag barke bi yal na leen ko yàlla defal man nga jàng téere yi ba mu jeex te doo am barke nga bëgg doo gis sax kenn ku la laaj masala nga gis koo xam ne Laxdari lay jàng rek nga gis yàlla barkeel ko fa tabaarakallaahu ñëpp a dégg ko fekk na lan moo ko topp moom moo di barke moo tax ku weddi barke xamuloo Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu Souleymane Ndiaye bis dafa nekk ci pantereem nekk ci ay lawraatam dégg waa daara ji toog di waxtaan waa daara ji naan am ñu naan waaye ceeb bi daal léegi saful dara ceeb bi ci kër gi ceeb bi ñuy togg daal saful dara niinul am ñu naan café gi nag café gi de saful suukar ñii naan xoolal café gi sax am meew mi xoolal du saf ku ci nekk rek di kaas ay droit am Serigne Babacar radiyallahu anhu dali jikki ba yàgg ne tëll buntu bi génn dali ne ana soxna asukan dali daw ne ko labbayka si Serigne Babacar dali ne ko ana ceeb bi mu ne ko si mu ngi fi mu ne ko ana diwlin ji mu ne ko mu ngi fi mu ne ko café gi nag soxna asukan ne ko si café gi mu ngi fi mu ne ko meew mi mu ne ko si lépp doy na Serigne Babacar ne ko soxna asukan dama bëgg ceeb bi muy niin di xonq coy waaye café gi nay saf suukar saf café saf meew ndax am na ñoo xam ne ci daara ji amuñu fi lu dul ceeb bu xonq beeg café gu saf gi suukar ak meew loolu rek lañ fi am waaye amuñu fi leneen kon ñooñu liñ fi am nag nan leen ko jox kon yéen daara ji ñu ngi leen ñaanal yàlla bu leen bokk ci ñooñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag ñu bëgg a tàmbali téere bi nga xam ne moo di Laxdariyu mag ñi daanan wax ni tuddul Laxdariyu làq jariñu la tudd ndax boo góorgóorloo ba man Laxdariyu rek
daanaka li ëpp solo ci sa diine daanaka man nga ko moo tax mag ñi naan tudd Laxdari làq jëriñu la tudd fa tabaarakallaahu sunu mbokki Haalpulaar yi dali ne ñoo ngi ko tuddee tokkusel mooy mbuusum gone munu def yàpp mag maanaam tuuti na ci bët waaye lu rëy la téere bu mag la moo tax fa tabaarakallaahu dañ wax ne Laxdari tuuti na waaye ni mu tuutee noonu mbër moo koy dëkk bari na borom xam-xam bu ñuy coow bu làkkee arab ngay daanu waaye boo ko tegalee Laxdari rek keroog nga koy xeeb ndax dafa nekk loo xam ne lu doy waar la moo tax may faral di wax ni làkku arab bokkul ak xam-xam làkku arab bokkul ak xam-xam faaw nga jàng ñu jël téere teg ko ci say lupp su ko defee nga mën a jàng ndax fiq dafa doy waar mi ngi jóge ci daqaa'iq bii firi sew-sew moo tax buñ la ko jàngalul doo ko xam am na baat yoo xam ne it da nga koy àbbal firi am na baat yoo xam ne la muy firi ci arab boo ko firee ci fiq rek da ngay dali daanu ki ko taalif nag buñ leen ko laajee mooy Cheikh Seydi Abdirahman al Akhdari mu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Tunis ñu koy wax Tunisie ci jamono bii nekkoon boroom xam-xam bu mag nekkoon waliyu nekkoon ku yiw waaye nekkoon koo xam ne ku ñëpp xam la ci jihaad bu mu doon jihaad ci ay ndaw di leen jubbanti bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg a mage mu ne xam-xam bi ma yàlla dénk fa tabaarakallaahu bëgguma dee yóbbaale ko dinaa liggéey benn téere bàyyi ko fi fa tabaarakallaahu ñu koy jëriñoo ci sama gannaaw ci la nag doon taalif Laxdari bi yàlla def Laxdari jotula àgg mu dali feebar bi mu feebaree mu ne suma tanee àggale téere bi waaye gis nga ca la mujj a faatoo moo tax Laxdari àggul ilayhim jooju ca la yem moo tax njabootam ñoo ko mujj mool waaye yàlla barke bi mu ci def téere boo mën a dem boo jógee asmaa yu di nga fekk masalay Laxdari yu nga jeexal asmaa yu dal muqaddimatul izziya li jamaatil azhariya danga fa fekk masalay yi nga xam ne mooy Laxdari yu nga jóge muqaddima dem risala danga fa fekk ay masalaam nga jóge risala ñëw ibnu asir danga fa fekk ay masalaam nga jóge ibnu asir nga jàng misbah danga fa fekk ay masalaam noonu ba xalil awal ak saani yépp danga fa fekk li nga xam ne moom moo di masalay Laxdari yu kon daal téere la boo xam ne tuuti na waaye daal lu rëy la le tubaab yi naan le petit bateau grand kal bateau bu ndaw boo xam ne kal bu mag moo koy téye gaa yi nabige xam nañ li ma wax su ko defee moom moo di Laxdari yu c'est bu ko defee nag ñu bëggati di ci jël tuuti pour ngeen mën koo dégg ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni kutubun qalilun ilmun kasirun waaye kutubun kasirun ilmun qalilun bind bu néew moo lay jox xam-xam bu bari waaye bind bu baree bari du la jox lu dul xam-xam bu néew moo tax sunu sëriñ Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu bu daan jàng ni ki téere wayi musta paase ñetti bind ñu ne ko góor gi ñetti bind rek ngay jël mu ne leen damaa yàkkamti parce que bëgg na téere bu mu jàng ba mu jeex rek téere boobu pare na ca dégg nga du ko nekk naan da koy toppwaat wala naan da koy commencé waat di ko jàngaat dégg nga moo tax mu daan jël bind bu tuuti moo tax ñëpp dégg nañ xam-xamam su ko defee nag fa tabarakallahu sunu benn baay Njoogu Jàllo yàlla na yàlla yërëm ko da daan wax ne coppati Touré ma ne ko labbay ko mu ne ma coppati mooy jeexal mburu kon Laxdari bi nin koy coppatee ndànk-ndànk mooy dem ba jeexal ko yal na yàlla defal ñu dégg ak topp waaye nag du wax ji ñu koy wax wala jàngale bi ñu koy jàngale ne jaay xam-xam moo tax wala bëgg ñu nu dégg wallahi sàkkuwun ci lu dul yiwu borom bi subhanahu wa taala waaye liggéeyal diine ji liggéeyal tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye li may ñaan lépp lu ma ci am ci yiw yal na ko yàlla ndëxëñ tegal ma ko ci loxo yonent bi joxal ma ko Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moo tax gis nga ku yaakaar ne xam nga rek xamuloo kenn xamul ku dul yàlla moo tax Seydi Haaji Malik di nettali ca risalatu latif ba di wax ni waqul liman yad'i ilman wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u nee na wax leen ki nga xam ne mooy woote ne moom xam na nee leen ko li nga xam tuuti la waaye li fàddu ci xam-xam nee na moo ëpp li nga xam fuuf nag wasal an qissatil aalimil miskinil bahri wa ma jara lahu min al qabari
déggal Seydi Hadji Malick nee na laajal fóore ja bewoon nekkoon ca géej ga benn fóore daa bew jàng téere ba luy ñuul ci téere xam na ko mu bew lool benn bis muy dugg ci gaal mel ni kuy dem jonwaar bi mu duggee ci géej gi ci gaal gi tollu ci diggu géej gi yëngatu góor ga dali meeb daraaye naan ko ey géej na nga yemaa géej na yow mooy jaar ci sa kaw loolu mooy bewte yàlla yebal benn jën benn requin bi génn ba tiim góor gi ne ko kon yow yaay géej mu ne ko waaw man maay géej requin bi dali ne ko ñun de waa géej dafa am ñaari masala yu nu jaaxal mënuñu koo atte te gisuñu ku ko atte comme que nag yow yaay géej nanu ñëw ci yow nga atte masala yooyu góor gi ne leen ne jën wa yan masala la requin ba dali ne ko dafa am jigéen joo xam ni danoo jël jëkkëram soppi ko golo ñu bëggoon xam lan mooy atteem ci charia mu ne ko beneen jigéen ji moom jëkkëram dan ko soppi doj aw xeer ñu bëggoon xam atteem ci charia mooy lan góor ga dali gàkk di ko xool ba yàgg yëngal bopp bi dali ne ko dëgg yàlla xamuma ko xaw ma ko de jën wa dali ne ko damaa defoon yaay géej rek de jën wa ne wërëñ bëgg a dem góor ga ne ko dimbali ma si bul demee noonu ndax xam naa ne dan laa yebal dimbali ma ci masala yi jën wa dali ne ko waaw jigéen ji nga xam ne danoo soppi jëkkëram doj kooku attey ku deele ci charia jabaram wala soxnaam eddey ku ténj la war a def muy ñeenti weer ak fukki fan bu ca génnee bu gisee ku ko jox guro mën naa yëy góor ga ne eskay mu ne ko jigéen ji nga xam ne jëkkëram dan ko soppi golo mu ne kooku attey ku nu fase la dafay laaplu rek bu laabee bu gisee ku ko jox guro mu dali yëy góor ga dal di xam ne moom nekkate xamul dara kenn xamul ko dul yàlla Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu yàlla noonu yàlla taas ci barkeem borom xikma bu doy waar la dafa am jamono Souleymane muy dem Ndar romb ci benn kër borom xam-xam bi bew ba bind benn tableau taf ko ci buntu kër bi la mu bind ci tableau ba mooy salma chita laajal lu la neex loolu bind Serigne Cheikh ni mu siiwee ci Sénégal dali ne sëfoor bi droite mu dali dugg ne ana borom kër gi ñu ne ko mu nga nee toog ci piliyaan bi mu ñëw fekk ko fi mu toog ndongo yi wër ko mu ne ko góor gi yaa bind ci buntu kër gi salma cheta mu ne ko waaw mu ne ko man de li ma lay laaj mooy man mi wax ak yow maay kan sama sëfoor bii ma àndalit mooy kan laaju ko benn masala de góor gi di ko xool ba yàgg dali ne ko dëgg-dëgg xaw ma yaay kan de Serigne Cheikh ne ko essentiel kon li ci buntu kër gi li yëfi dof la yow xamoo ma man maay Serigne Cheikh rek góor ga tëb Serigne Cheikh mu ne kon essentiel li ci yëfi dof la kenn xamul ku dul borom bi subhanahu wa taala bu ko defee kon dañuy jéemantu rek nag ndax li tax la yahdiyannaka rajulun wahidun xayrun min ad-dunya wa ma fiha benn góor benn nit boo jubbanti ba mu jub ci xam-xam moo gën àddina ak li ci biiram comme nag ndax boo xamulee man nga jaawale lu baree bari ci sa wàllu diine moo tax boroom xam-xam ba wax ne fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihima fi diinihi yatamassaku su ko defee kon fa tabarakallahu yéen mbokk yi ni déglu doon lay taayal li nga xam ne mooy laxdari bi nga xam ne ci la ñuy war a dugg lépp loo xam ne rafet na ci wax ji wala jub na ci wax ji nan ko gërëme borom bi subhanahu wa taala waaye lépp loo xam ne juum nan ko ci wax ji nanu xam ne sunu ñàkku xam-xam la fa tabarakallahu ak suñu doye di ci kanamu yàlla kon ñu ngi yem ak yéen fii insha allahu taala ngeen teg foofu baaraam bu ñu dellu see insha allahu taala continuer ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu